Rewmi 24 TV. sax rawatina ñi wax ku jéggi daanaka nag ci benn côté la sax ndax Barthélemy Dias ak lenn ci xëy na journaliste yi nga xamante ni bi dañuy faral di jël position ndax ku mel ni Barthélemy Dias bi mu demee daanaka dafa joxoñ baaraamu tuuma ñenn ci ay naataangoom doonte tuddul tur waaye ñëpp xam nañ ne Pastef lay wax ndax li koy firndee rek mooy am na ñoo xam nanguwuñu ne seen kilifa day waxtaan te seen kilifa mi ngi waxtaan mi ngi diire ak Macky Sall donc Ousmane Sonko la fi Khalifa Sall gaaruwaale woon day waxtaan waa Pastef weddi ko moom mu ñëw confirmer loolu kon dañuy jàpp ni ñamay waxal ñoom la ca wax ja xam le ne ni Talla Sylla bañ ko doolee martu ya xamoon nañ kan la wala xamoon nañ ñan la Maître Sèye bañ ko reyee xamoon nañ kañ la kan la xamoon nañ ñan la lii xew fii xam nañ ñan la ñan ñoo fiy tëkkuwaate ñan ñoo fiy nangam loolu nag xam naa day tontuwaay sax ñi nga xamante ne bi yaay nee nañ Pastef moo fi indi violence Sénégal xamu ko woon kon Barthélemy sax xaw na leen toll foofu xamal leen violence amoon na fi ndax violence yu gën a pure yu gën a doy waar yi nga xamante ne bi moom la ñuy jiiñ Pastef te man ma bokk si ñi Pastef sax indiwu ko fi wala deful violence ndax mosu ñoo gis fenn fu réunion Pastef amee xeex ba ñuy doorante ay sièges te gis nañ ko ci yeneen parti rawat na ci ñi nga xam ñoo nekk ci nguur gi kon dañuy jàpp ni loolu ñuy woote ñoom seen njiit li di ko wax muy résistance dañoo àgg foo xamante ni bi dañu leen sës ci miir bi te ni ko genn kilifa waxawoon rek sama njaboot kii firiwu ni dama leen yar ba réew ni jóg ci ñoom waaye danaa ko làq fu sori foo xam ni ku sob-soblu ba àgg fa nag bu la ko wanee xamal ni yaa ko génn donc noonu laay tekkee taxawaayu Pastef ci géewu politique Sénégal waaye dama ko tekkee parti bu violent ndax bi Pastef bi door a commencé ñun ñëpp gisoon nañ ne bind téere toog ci ay débat plateau télévision def ay débat di woone ñi ci ay débat lañ leen xamee woon bi ñu demee nag ba war leen a daasal paaka rendi leen ngir gis nañ ñu rendi woon Khalifa Sall gis ñu rendi woon Karim Wade ñu gis ne dañu leen a rendi moo tax ñu jóg jàkkaarloo kiñ ni rapport de force moo ko mën a delloo ginnaaw te xëy na am nañ ci ay résultats ñoom waaye Khalifa Sall wala Barthélemy Dias daal mën nañu jàpp ni tontul na ñoo ñuy wax loolu ni Pastef moo fi indi violence bi waaye moom Barthélemy Dias ci boppam doon nañ xaar bu demee ci 7TV wala bu demee ca fu mel noonu mu ñaawlu comme ni ko ñëpp defee ndax lu ñaaw la ba président bi sax ñaawlu na ko donte li fi jaar ci lu bëri lu ko gën a ñaaw am na fi te mosu koo ñaawlu waaye bii moom ñaawlu na ko xëy na dafa nekk di dëggal coppeeku gi mu soppeeku wane ne léegi jàmm lay woote wane ne léegi réew mi lépp njabootam la xëy na ma des na koo nangul ne kon mi ngi ci ay jéego ngir wane ni moom daal soppeeku na dellu na ginnaaw léegi Sénégal yëpp ay njabootam lañ ma des na koo tekkee noonu bañ koo tekkee rek ni Maïmouna Ndour Faye da koo faral wala da koo nangam ndax Maïmouna Ndour Faye ci ay débat am yu ci bari wax dëgg yàlla day équilibre su dalalee nguur gi dana leen sës ci miir bi su dalalee opposition bi noonu la koy defee ci yu bari ñu seetaan xëy na nag yeneen yi am na yoo xam ne dañ koy seetlu waaye loolu daal am na ci moom kon mënees naa may président bi loolu noonu comme bénéfice de doute waaye Barthélemy Dias mënoon naa ñaawlu comme ni ma ko waxee sànq yam ca ñaawlu ba te bañ a dugg ci ay détails nag mooy sa wujju wala sax nañ ko sa wujju sëram doo set nga taxaw ni wala nga xalaat ni jëf ju ñaaw ji moo ko jëf te la koy weddi bokk na ci imaamu koñ bi ba mu génnee nee na bii mooy 4e agression bu mu Maïmouna Ndour Faye fii dañu am problème sécurité agression daf fi bari te yàgg na fi ba joxe ci ay signes yoo xamante ni xëy na mën naa bokk ci li koy waral ci benn wala ci ñoo xamante ne bii xëy na dëkkuñu fa woon te finalement léegi ñu far fa féete ci ay baraag ak ay bâtiment yu yàqu na mu ko waxee donc doon yoo xamante ni bii mënoon naa tax ku mel ni Barth même bu amul information yëpp sax mu teey ndax li ci gën a doy waar mooy nga jiitu police ak gendarmerie ci seen ay enquête su fekkee ñoo enquête bi ndax ñoom waxaguñ dara génneeguñ benn kii nga daal di leen di joxañ leen fële la loolu sax da doon jar yaakaar naa comme ni ko benn waaye waxee dem ci benn groupe waa police ak waa gendarmerie woo ko ni ko kaay yow mi ni xam nga ñu ko def wan ñu kan ak kan la te jox ñu preuve yi muy loo xamante ni bi xaaruñ ko woon ci moom waaye nag day mel ni waa taxaw laa ndi wooye xam nga waa kër Khalifa Sall wala ñoom ñaar
seen diggante Ousmane Sonko moom jeexal nañ ko ñoom jeexal nañ ko takk dara desatu ca lu ko gën a waral nag fi mu ne wala luy fond ba mënoon lii la ndax mënoon ne Ousmane Sonko lii leen def ci lu leer ci lu ñu teg bët su fekkee defu leen dara ci suuf waaye ñoom li ñuy def Ousmane Sonko li ñu ciy teg bët tey ñoom ci seen bopp lañ doon jiiñ sax ni dañoo trahir Ousmane Sonko dañ koo war ca dialogue bu njëkk ba xëy na ca nañ ko tëggee fañ mujje waaye ñoo ñëwaat di dal ci kaw Ousmane Sonko donte leen seen ay mbokki opposition ñi ngi fi di défendre seen ay projet di défendre seen ay leader waaye ñoom attaqué wuñ kenn wala boog bëriwu ci beneen bi dañuy delluwaat ginnaaw tuuti ca la ñuy wax amnistie bi ak la tukki woon ci dialogue ba am na ko doon xanaa ñu ñëwaat ci tuuti waaye liñ ci leerloon rek lañ ciy leerlaat mooy amnistie bi comme ni ko ñu bari jàppee mooy li doon yoon mooy nga àtte nit ki ba tëj ko bañ xam ni carrément moo tooñ nga tourné baal ko wala jéggal ko foofu lañ jéggal di amee waaye dama laa tuumaal yaa jël ma ne jëluma ana say preuve xaaral ma wari preuve yi wane ne yaa jël boo ñëwee naa woon ay preuve yi wane ne jëluma ñu nekk ci diggante boobu nga ne ko waa léegi garaawal baal naa la kooku su amee fu la daan bëgguma nga baal parce que man jëluma su fekkee jël na man bañ coow la sori mu ne bëgg naa mais su fekkee jël man ne bëgguma nga baal ma léegi li doon gën mooy ñu leeral lépp ba mu leer te li ci gën a tey xel mooy niñ ko waxee fan yee ñi nga xamante ne bii jot nañ leen a yóbbu ci kanamu yoon ñoom jot tayef yooyu àtte leen ñu ci bari dañ leen defu leen dara bàyyi leen ñu dem te it amnistie bi daanaka jaru ko woon ndax président dafa bëgg a jàmmal réew mi bëgg ak dal am ci réew mi lii ñu commencé que mën nañ koy continuer nii ñu buubee woon gars yëpp dugal ci biir kaso bi ñu buub ñëpp génn commencé génn léegi nañ leen génn bàyyi ñu dem jarut la amnistie suñuy amnistie bi lan lañu amnistie comme ni ko nit ñi waxee ay fee lañu amnistie donc fee yi nag da ci am yoo xamante ne bi ñaar ñu jàkkaarloo woon lañ ñenn ñi ñu jël leen tëj ci kaso bi ñenn ñi bàyyi leen ci biti ñi ñu tëjoon ci kaso bi lañu génn ñi ñu bàyyi woon ci biti bi kon xëy na ñoom lañ bëgg a jéggal ndax ñoom ba tey fayaguñ seen pen tëddaguñ seen pen ndax ku ne gis na fi ay nervi yor ay arme di tirer ci biir nit ñi amoon na fi la fama numéro 9 bi ñuy wax ak ñeneen ak ñeneen yor ay pick-up ñu bari identifié leen ci benn parti léegi su fekkee ñaar ñi dañoo jote nga jàpp kenn ki yóbbu ci kaso ba donte moom nee na tooñut keneen ki jàpp goo ko yóbbu ci kaso ba ndax atte la war a doon rek suñ defoon enquête ba mu àgg ñu teg ko ci yoon atte ko normal kii mën naa tooñ nga génne kay ci kaso bi donte tëdd na fa 6 mois wala 1 an dem na léegi kii tëddagul nga ne léegi fee yi amoon seen diggante yéen ñaar dama ko bëgg a effacer ñu fàtte ko kan moo ciy bénéficié wu ki jotu la ñam kaso loolu jar naa bàyyi xel. d'accord léegi waaye nag loolu lépp du tere ñu ne président bi su fekkee ci ay fee la ñuy analyser wala ci la ñuy wax mi ngi def ay jéego pour jàmm jooju muy wax am na loolu làqatu ca ginnaaw wóolu nañ ko wala wóoluwut waaye li ñu teg bët wala doon cay teg loxo muy fee yi nga xam ne yu bëree bëri ci la ñuy analyser ci la ñuy wax mooy effectivement mi ngi def ay fee léegi fee yooyu nag mën na koo gunge ci lu raisonnable gunge bi li koy gunge mën naa gën a nekk lu raisonnable comme ni ma ko waxee sànq nga jël loi d'amnistie bi teg ko de côté bañ koo voté ñi nga xamante ni bii jàpp nga ne defuñ dara wala ñi nga xam jàpp nga ne soo leen bàyyi jàmm am nga bàyyi leen mu génn léegi nag yow booy dem da nga fi bàyyi jàmm yooyu bàyyi fi climat boobu président bay ñëwaat su fekkee moom mooy ubbiwaat ay dossier su problème amaatee mën nañ ne boor président boobu waaye Macky moom bi muy dem bàyyi woon na fi jàmm bàyyi woon na fi climat baax waaye en tout cas mi ngi teg ay jéego ci jàmm ji mu woote ci liñ gis ci la affiché te loolu lañ mën a wax au fond am na ñu ko wóoluwut am na ñu ko gëmut am na ñu ne plan bi mu nekk suuf la am na ñu ne stratégie la waaye wax dëgg yàlla li ñuy gis mu koy def mooy mi ngi woote jàmm mi ngi koy dox léegi nag jàmm nag daa war a ànd ak kaaraange ak jàmm mooy la koy gunge mooy ay fee yoo xamante ni bi dana gën a tax xel yi gën a dal waaye suñu gisee ni dafa woote amnistie kon dañuy jàpp ne comme na koy nañ ko faral di waxee rek na ko yaa xam laaja woon mooy sa ginnaaw sa njaboot te njabootam ñëpp Sénégal yëpp ay njabootam lañ nervi sax ay njabootam lañ sàcc ay njabootam lañ su bëggee protéger njaboot gépp nag dana am njaboot gu mu lor dana am njaboot gu mu gaañ
ñu tënk ko foofu jox leen rendez-vous suba ak jàmm incha allah ci beneen jàngat ka plus